asalaamaaleykum yow mi siifu sunu sécurité jëlal ak jàmm ci formation bu bees bi ginnaaw bi nga xamante ne waxoon nañ ne dinañ def benn bu jëm ci ethical hacking pour mu nekk benn bunt boo xamante ne képp koo xam ne xamu ci woon dara wala commencement yeeg yooyu noonu du amoo kilo ci gileeg yooyu nga mën a demal sa bopp xam ci tuuti ba mën a demal sa bopp. li tax mu yéex a commencé dañoo bëggoon li jëm ci formation Linux bi ak IT fundamentals bi ñaar yëpp jeex ñu mën koo commencé kon mi ngi nii àdduna bi ni muy demee fi mu toll nii presque kenn xamut site yi nu mu toll ku ne léegi mi ngi am sa site ku ne mi ngi defar sa application entreprise yeeg yooyu yëpp ak machine yi si nekk dafa soxla woo kaaraange ndax nit ñëpp yemuñu. am na ñoo xam ne ñu nga toog fee yor seen xam-xam ñoom dañ koy jëfandikoo ngir bëtt yeneen moo xam machine yi nekk ci entreprise yi la application yi la sa site internet wala sa site web yooyu yëpp dafa soxla woo ku ko keneen ku nekk ci wet gi koo xamante ne day jéem a défendre ba ñooñu duñ mën a am accès yooyu. ethical hacking loolu moo ko tax a jóg pour boo ko jàngee mën a aar ñeneen ñi pour kenn du mën a am accès ci données yoo xamante ne kenn waru see am accès. vidéo bi benn introduction lay doon du duggagun ci mbir yi pour leeral yenn yi bu dee yow da nga nekk koo xamante ne day boog di jàng affaire yi ni ethical hacking comme étudiant wala nga siy boog di dugg nii te bëgg fa àgg fa sori day baax lool dinañ ko rafetlu lool comme si ay xam-xam yu bari nga am si yenn connaissance yi ndax li ngay liggéey moo demee noonu dafa laajul benn xam-xam maanaam yow sa biir liggéey dafay taseelaat yu bëri si biir moo tax dina baax lool comme ci commencement bi lu jëm si computer science lu comme ngay jëflanteeg machine yeeg ñu koy waxeetee lu jëm si nga xam koy waxatee comme computer ni mu demee nga xam nan ngay jëflanteeg xam lan mooy machine yeeg xam nan ngay jëflanteeg ak côté matériel beeg yooyu noonu mën na laa jëriñ lu bari loolu waaye yi ni gën a concentré wu si yi ni joxe comme lu mel nii boo xamee anglais dina la dimbale bu baax lool ndax contenu bi nga xam ne moo nekk ci anglais donc mën na nga ko bañ a fekk ci yeneen moo xam français la arabe la jeneen mën nga ko faa bañ a fekk. OS mooy operating system yi nga xam ci lu bari ba àgg sax niveau administrateur dina baax lool pour am base bu baax rek base bu dëgër boo xamante ne da lay jariñ comme lu mel ne bu ne Linux lu mu bon nga jël si benn formation boo xamante ne yii may wax nii yëpp boo si bind moo xam si operating system la networking boo si bind presque ñaar yooyu am da nga gis ay certificat yoo xam ne mën nga koo topp si internet bi wala feneen ba jeexal ko am base bi lu jëm si operating system bu dee Linux nga xam lu mel ne Red Hat Linux Plus ak yeneen bu dee si Windows tamit nga mën ko utiliser ba àgg sax niveau administrateur bu dee lu jëm si networking tamit lu jëm si wàllu réseau yooyu noonu nga xam ci lu bari tamit am na si tamit ay formation yu bari yoo xamante ne mën nga koo suivre ndax am si yenn terme yenn concept yoo xam ne yow da nga bëgg a xam nañ lay liggéeyee wala boo tasee moom lan leen si jublu ay CCNA moo ngi fi ak yeneen yoo xamante ne bokkut ak ñoom ay network plus lu jëm si programming lu jëm si programmation tamit nga xam si yenn langue yi nga xamante ne wala langage yi nga xamante ne di nga mën a jëflante ak moom ak sa liggéey comme loolu bëggoon nañ ko junju muy lu jëm si operating system yi ak networking programming man boo doon xool ci internet bi mën ngaa gis yeneen yoo xamante ne mën na laa libéré mën na laa labiré yeneen yii ni dolli ci yeneen. ginnaaw ba ñu jeexalee formation bi ci commencement bi dinañ fi jàngalan ay yenn concept yi dinañ ko jàng pour nga xam lan la si jublu après tamit ñu dem si nan ngay créer sa benn lab boo xamante ne da nga ko mën a jëfandikoo
après ñu dugg ci phase yi nan ngay dajalee ay information scanning yooyu yëpp ñu dugg ci ba phase yi daal di jeex nga xam te ne benn formation la pour débutants yi pour mu jox la benn bunt boo xamante ne da nga mën a demal sa bopp. dina baax lool bu dee Linux ci xamoo ci woon dara ndax operating system bi nga xam ne dinañ ko utiliser moo xam dangaa bëgg utiliser Kali Linux Parrot ak yeneen yi nga xamante ne ak boo mënti utiliser si nga xam ne moom laay labiré dafa laal Linux il faut nga xam nan ngay jëflante ak moom. am na benn formation bu nekk ci sunu chaîne bi mën nga ko suivre. dina baax loolu tamit bu dee xamoo lan mooy ay adresse IP ay lu ñu jublu ay MAC adresse ak yooyu noonu yenn termes yi sunu IT fondamental si laal nañ ci yu bëri. boo xoolee boo liiree am na yoo xam te ne networking lañ ci bind bëriwul sax xam naa bëriwul waaye comme nga am si yenn xam-xam bi mën ngaa seetaan yooyu noonu yi nga xam te ne bind nañ ci networking. yaakaar naa ñaari vidéo wala ñetti vidéo yi nga war a tasale yi nga war a dajale bëri na lool bu fekkee ne ko ma ko woon pour nga xam yenn yi bala ngay commencer. jumtukaay yi nga xamante ne dinañ ko soxla dinañ soxla VirtualBox ku leen daan seefar dina ko miin lool ndax dañ koy jëflante nag moom lu bëree bëri moo xam VirtualBox nga utiliser wala bu dee da nga utiliser VMware tamit wala beneen bu bokkut ak moom baax na waaye na nekk loo xamante ne dalay mën a may nga taal ay machine virtuellement. après operating system bi ñu soxla moo xam boo mën di installer bi dañ ko mën a installer sa bopp waaye ñun Kali leen utiliser dañu mën nañu koy installer bu leen xam ne nga utiliser Parrot ak Black Arch ak yeneen yu fi nekk waaye ñun Kali leen utiliser. après mën ngaa utiliser télécharger Metasploitable am na moo xam version 2 bi wala version 3 bi pour lan la pour nga mën nga comme li nga xam te ne da nga ko gis nga mën koo appliquer ci sa machine doo laal site jàmbur doo laal application jàmbur doo laal yëfi jàmbur ndax boo ko defee crime la boo xamante ne dañ la ci topp. bu la neexee tamit bokk na ci comme bu dee dangaa bëgg affaire yi gën a développé mën ngaa télécharger sa ay Windows bu dee yor nga ay Windows 7 yu mel noonu defar ko benn lab boo xamante ne da ngay mën ngaa tëj antivirus beeg pare-feu yeeg yooyu yëpp da nga ko mën nga koo gis sunu IT fondamental bi pour boo bëggee doole ci yeneen. ci lab yi tamit am na yu naan lab yoo xam ne online la mën nga faa dugg yenn site yoo xamante ne mën nga faa dugg boo fa duggee nii ñu jox la comme yenn machine nga koy jéem a craquer ak yu demee noonu. kon li moo nekkoon introduction bi après dina dugg ci concept yi boobu di jàll ci nan la ñuy installer nan la ñuy defaree sunu lab commencer liggéey bi. bu dee am nga benn recommandation boo xamante ne nga ko bëgg a def ci vidéo yi di ñëw nga teel koo def ñu bàyyi ci xel moo xam ci wàllu son bi la moo xam ci wàllu vidéo yi la wala bu dee li may wax dafa gaaw ak yu demee noonu yooyu yëpp mën nga ko def ci commentaire yi ñu bàyyi ko xel. kon li moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ñeen abonné sunu seen YouTube bi mën ngeen ñu suivre Twitter tamit bu dee rek ñoo bëgg envoyer message sunu email la ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.